asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxemes juróom-ñaari fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxemes ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxemes ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo boo faatoo day donn xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko an aishata umul muminina an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal maa zaala yuusini jibrilu bil jaar xatta sanantu annahu sa yuwarrisu axrajahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtum dana tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h30 benn waxtu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin